ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ngeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataani xibaar seen des patriotes. Comme toujours, comme d'habitude, ñu leen ko waxee saa su nekk n'oubliez pas de vous abonner, de partager, liker, de commentaire. mu ngi noonu gannaaw moom Ousmane Sonko ba mu defee li nga xam ne mooy déclaration patrimoine ca Périmètre gannaaw fële ca mairie waaye tamit fële ci assemblée nationale moom Ousmane Sonko comme ni mu ko waxee woon defendi na ko noonu la ko defee maanaam waaye daal kii di Madiambal Diagne gannaaw loolu yëpp nag moom jugee dina foofu nee na moom Ousmane Sonko na leeral ginnaaw bi mu defee déclaration patrimoine bi mu def na leeral lan la am si xaalis Madiambal Diagne léegi foofu lu fële loolu nag si la ñu ñëw mbokk yi taxaw seetlu ana lan moo war lii lépp jàngat yu am solo yoo xam ne Sa Ndiogou ak Baye Assane daal nañ siy ñëw lu bari nag ñu bari si Sénégalais yi ñu ngi wax ne daal Sénégal buñ demee ba nga xam ne ñi jubul ñoom ñooy wax ñu jub ñu leeral seen xaalis fan la jógee nekk daal loo xam ne daal daat na nekk mbir mu production daal mu ngi noonu dañuy teewlu jàngat yu am solo yoo xam ne Sa Ndiogou def na ko mbokk yi si mbir mi. waaw am na solo soxna bu xam naa ne da nga ñëw sa élément bële. mooy ñooñu noonu. dinaa ci ñëw. waaye Ousmane Sonko def na déclaration wax na lim am. wax na leen ko bi mu dem assemblée yëpp daal wax na leen ko tey ñu bari yaakaaruñu ne def na ko yàlla dogal na nee na ñu def na ko te ñee ñoo ko waxal seen bopp. of nag. waaw maa ngi seetaan sànq sax Fallou bu Sonko mu ni Sonko bu ma boolewut ci ñi mu defaale foofu li mu déclaré waale tooñ na ma ndax jàpp na ne ñoom moom moo leen yilif kon mu boole waale leen si mais si alal daal en tout cas ginnaaw wax na li mu am nee nañ ko dañ ne ko doo ko wax na ko nee nañ ko léegi publier ko ñu xool. fekkee Sonko moo ko war a publier xam na bu fekkee ne waa OFNAC nga ko war a publier danañ kii ndax Babacar Mbaye Garaaf moom nga xamante ni OFNAC la doon liggéeyee. nee nañ ko publier. Babacar Mbaye nañ ko publier. waaw nee nañ ko publier te moom foofa la nekkoon di liggéey. Babacar Mbaye Garaaf. waaw waa ji ñuy génne fan yi ki ñuy génne fan yi muy activiste bi xawma. activiste. waaw mooy ni ñu génne kañ ci mbënd ma la daan wax. non Babacar kii keneen ki la mooy ki ñu génne fan yi rek. tam bëgg ñu fal ko fa la nekkoon di liggéey moom foofa la nekkoon OFNAC la nekk. moom lu mu wax dañ koy publier. mais dañ ko war a publier looloo yoon. kenn waru koo denc. buñ paree publier waale bu président. waaw yëpp la wax kay nee na nañ publier yëpp moom nag fa la nekkoon di liggéey ni nañ publier yëpp moom am na lu mu si xam am na ñu xam ñu baree kooku nag ginnaaw taxaw na ne nañ publier yëpp man bu ñu xëyee mu publier yëpp ak naanum ndox laa yemale mën naa xëy publier yëpp. xam nañ xaar nag ba yee ñëw. dafa joxe hélas. loo fi wax ba jox hélas. loo wax. jàll leer na de. déedéet yow dama laa jox nga ñëw ci Babacar Ngaraaf nii nañ ko publier. non dama ne Babacar xama nan Babacar daal la moom mooy nekk di. waaw léegi yow Babacar génn chaque jour mu génn mi ngi bokk ci kuréel googu noonu. kuréel gi génnoon barki démb. OFNAC la doon liggéey nee nañ. yow Babacar forum de justice. waaw kooku laay wax. nee nañ publier affaire yi. ndax nee na ñee amuñuy matukaay dañoo néew nañ ko yokk nee nañ ko falaale quoi. moom mu demaat fa ndax mu gën a yaatu nañ fa fal ñu bari ndax ñee dañoo ndaw mënuñoo liggéey affaire yi. après ñu publier affaire yi. waaw te nañ ko publier. waaw mooy dafa rejoindre Madiambal daal. xanaa moom kay xanaa daa tombe rek. ok xam nga Madiambal moom daa wax lu du dëgg. waaw ndax dañu Ousmane du ko def. Ousmane def ko mu ne bu fekkee ni kii ne na ko publier. waaw kii nag moom daa digle publier rek. mais kii nag dañu woon du ko def daf ko laasi woon défi. dañu du ko def. fekk na bi mu naan du ko def def na ko. bu yàgg waaw. ci Madiambal. te nee nañ moo ëpp xibaar ci Sénégal de. Madiambal de léeg-léeg mu am xibaar de moom xanaa du baax rek. Babacar ba from la Babacar Alaaji. li waa ji waxoon ñenn woon du ko def. ndeke yow mujj na ko woon def. depuis que maire primature ba ci assemblée nationale gii mu dugg def na. léegi nag kenn woon du ko def moom daa mujj nekk waa léegi amul am vergogne génn nag amul daal ni léegi na wax lim am lan la. waaw ban day wax dëgg fa yàlla. dara bettuma ci parce que xam nga man déglu naa Ousmane Sonko mu wax ne bi muy dugg def na ko primature am na pour nangam pour def ko te dina ko defaat mooy bi muy génne ne booy dugg di nga ko def booy génn di nga ko def daal di wax ne am na
ñetti weer pour mënoon koo def waaye dina ko def semaine prochaine boobu waxoon na ko. donc mu def boobu def bu assemblée nationale bi muy dugg assemblée nationale waxaat li mu am. xam nga lu waay di wuyoo lu waay di nur kii. da koy nuru waaw. da koy nuru loolu moom mooy li nga xam ni moom la Ousmane Sonko di montrer Sénégalais à chaque fois que ni li muy woo Sénégalais yi moom daanaka da cay jiitu. nekkul ni day woo Sénégalais yi ci loo xamante ni bi da leen di woo ba noppi dem toog fële li muy wootee da cay jiitu ne ca loolu nekk na loo xamante ni bi lu leer la léegi nag kii wax ni na ko publier kooku moom dañ koo jéggi xam nga maanaam moo mën nga wax lu dul dëgg taxaw wax Sénégalais yépp ne defu ko ñemewu ko ñu xëy ne def na nga ne waa léegi na ko publier bu ko publier mu ne waaw lii fu mu ko jëlee waaw. am na bu desaat ko. waaw loolu la des. fu mu ko jëlee buñ publier mu ne waa léegi lii lu fu mu jëlee lii léegi na ko wax. voilà ñooñu sax. est-ce que comprendre nga. ñooñu ñoo toog sax naan kër même boo leen waxee ne leen fii laa ko jëlee expliquer ñu indi laatal la leneen. jël ay machine de calcul. waaw. est-ce que comprendre nga maanaam pour te dire que ni àddina bi Ousmane Sonko fii la taxaw ne benn kër gii laa am ku gis beneen kër jëlal mais ñu sosal ko fi kër yu ne. waaw. xam nga am na ñuy wër di wane seeni kër. waaye Ousmane Sonko moom dañuy wër naan moom moom lee kii day wër naan maa moom lii maa moom laa maa moom lële maa moom lële. waaw kii te kenn gëmu ko waaye kii moom dañ jàpp ko yaa moom lii yaa moom laa yaa moom lële. am na ko ca Dubaay am na ko ca kii am na ko ca kii. xam nga koo gis léeg-léeg koo gis buy wër di wane alalam rek amul alal naan maa moom lii maa moom laa dañ naan asana boobu lii asana boobu lee asana boobu lële waaw bu boobaa mbir mee wane boppam quoi. donc yooyu mooy li nga xamante ni bii mooy Sénégal. maanaam ñoom dañu ne ñun ñii de jubuñu waaye ñàkk a jub gii ñu def nii moo tax lii ñu nekk dund gii ñu mën a dund ñu koy dund ci normal. léegi nag kii nga xam dafa jub moom nuñ mën a def ba wan nit ñi ne dafa ñu nag moom ñoo yem. te gars yi loolu dañ bëgg a réussir. mais yooyu boo seetee yonent yeeg yëpp sax jaar nañ ci gaa yi leen di dénigrer dañ leen di bëgg a wan ne leen kii ñun ak ñoom ñoo yem. waaw maanaam fu nit di wooteeg mbaax. ñi bon moom dinañ taxaw ne. ñoo yem waaw kii di wax ne dafa baax. baaxut. waaw du ñuy xam am na ay jamono yoo xam ne moom bi seen arsenal di nekk ci njub. bi muy wax ne mi ngi ci njub. Farba ne ko man ak yow yem. daan na moom mii di jaay jubut. ànd nañ ma jël mu jël. yaa ngi koy fàtte. ba fi mu doon léegi Farba léegi Thierno taxatu koo jóg. déedéet parce que xam na ni. léegi ñoo daanaka moom jàpp na ni ñoo bokk mbuus. comprendre nga maanaam gars yi bu fekkee ne da nga ne dañ ne kii dafa jub dinañ fexe ba wër nan lañ mën a def pour taqal kii ñu ne dafa jub. loolu rek mooy seen mission. d'accord moo tax lépp lu ñëw rek daañu wax léegi nag sooy déclaration patrimoine bi nag démb moom ñu bari ñi doon xaar. seeni émission neexut. parce que Sonko lañ doon xaar ne defu ko. waaw la bu ko Sonko defutoon dana mel ni. mu doo ko war a def ay éditions spéciales yu bari am. maanaam def bi dafa mel dafa leen a peeral. waaw. gars yi bari xam naa ni préparé woon nañ ay audition spéciale. pour daa dee fas yéene toog nag daal di def. defaraat plateau yi woo ñu ngay woo defaraat plateau yi woote ba mais lu tax defut lii maanaam mais bañ ne Ousmane Sonko def na ko gars ñoom ñëpp seen. kii def na yasar mais am na ko wax ne mënut a ñàkk bind ci la bind ne léegi na ko génne. waaw nag kii léegi nag moom nag ki nga xamante ne ki nag moom moo leen gën a kos daanaa leen na ko publier. bu ko publier woon rek. fu mu ko jëlee doo ñëw émission yaay am. waaw fu mu ko daal jëlee ne way léegi bon vraiment fu mu ko jëlee. parce que en tant que fonctionnaire fan la jëlee lii fan la jëlee te bu ñëwee ne leen benn kër gi laa am déclaration patrimoine mën naa nekk ne Ousmane Sonko mën naa ne kër gi laa am. ak 250 000 ci banque sàngam ak kii léegi bu boobaa sax débat day am bu loolu bu dee buñ ko publier woon loolu nekk daan noo waxut lépp am na lu des léegi nag am na lu des loolu ci la ñuy ñëw nag sosal ko yoo xamante ni bii ñoom ñoo koy créer de ne lii moo ko moom parce que waxut këram gi am bëgg di gis benn waay bu ñeme yàlla te puis
am na ñoo xam ne ay fenkat yu sérieux lañ quoi. li Mbacke di wax daal Mbacke defe naa moo koy wax fenkat bu sérieux. waaw am ñoo xam ne ay fenkat yu sérieux lañ quoi dañuy toog cravate daal de bon non vraiment. pour te dire am na këram goo xamante ni mi ngi ci kii bi mi ngi ci. code kii bi te foofu kër googu. souterrain la pour ñu leer la dama mës a ànd ak sama benn waay. waaw mu ne ma moo ko moom. après nañ fa naan café sax naan nañ fa café. wala ñu ne romb nañ ko fa mu génn ci kër gi. kon te loolu boolewu ko ci. di nga gis après ñu wax yeneen yoo xamante ni mooy loolu maanaam daal Sonko moom xam naa ni sunu borom may na ko xolub muñ peut-être que ni am na loo xamante ni bi daal xam naa ni yàlla bu la defee yenn yi tamit. dina la may benn niveau kii bi nga toll fa quoi. mais fi mu toll fii Sonko toll nii wax dëgg fa yàlla keneen ko mu doonoon te am ndoog yenn yi. kan na Sonko bu yàgg. dëgg la yow koo xamante ni bés bu nekk Sonko ba fajar. yow la ñu wax nit ñi bu ñu xëyaatee lu Sonko def lu Sonko maanaam ci yow rek la ñu ñëpp di ne pendant des années. waaw ñu ko attan son bu lii ko attan vraiment yàlla na ko sunu borom dool di jàppal mais lii moom man di wax dëgg fa yàlla lii jar naa tuxu. donc c'est suñu borom bu la defee lenn li tamit dina la may noo ko déggoo mais imaginez média yi yëpp ku xëy suba ba ngoon ci Sonko nga ne metti na de ci Sonko lañ ne maanaam ku ñuy laaj ci Sonko lay wax te ñoom dañ ko bëgg a ignorer waaw te buñ ko ignorer waaye nag buñ ko ignorer duñ yow kuy waajal coalition sax naan suñu coalition bi kii yaa ngi koy gaaruwaale waaw déggoo seen waa ji li mu wax vidéo bi ñu génnewaat moom it kookal Aliou Sall waaw nee na bi ko waaj ñëwee defal ko rendre compte pour ni ko daal defar nañ base bi jàpp nañ daal dinañ gagné waaye mu ni ko nag waaye bu soo ko roon leen donc daal la ñu muy noonu saa ñëw def déclaration yu réyam yooyu muy def parce que ne dafa mën a déstabiliser nit maanaam lépp moom maanaam daal wax dëgg fa yàlla nañu yàlla doolee jàmmal waaye daal doy na waar de doy na waar trop dëgg la billaay noonu la kii nee na c'est son degré iman waaw degré iman waaw waaye loo gëm-gëm yàlla de billaay loolu moom doo ko weddi de waaw day toxu des fois waaw parce que yenn yi moom wax dëgg fa yàlla son yëpp da ngay natt rek bu doon yow la nii yëf yi demee nii wallaay dëgg la de waaw ay ca mi ngi noonu Abdoulaye Cissé merci beaucoup ak Alhaji Mor Cissé merci beaucoup waa Cissé yi dañoo kii ak Latir Ndiaye loo comme ni ngeen ko teewloo mu nekk jàngat yu am solo analyse yi nga xam ne Sandiougu ñëw na ci Baye Assane Mesere Souhaïbou mu ngi noonu comme niñ leen koy digtale rek comme d'habitude comme noonu rek mu nekk lu doy waar moom ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne jamono bii daal jugeeti na fële dal na feneen mooy daal moom Ousmane Sonko comme la mu waxoon def na ko lu jafe woon ci politicien muy déclaration patrimoine bala ngaa jël wala boog boo yoree benn ndombal tànk nga wax sa xaalis ñaata lu toll ngir ëllëg boo demee ba fay jógee ñu xam ba xam xaalis bii nga yor ni nga ko amee jaarul yoon wala jaarul yoon ñu bari nag def nañ ko Madiambal nag jóge na foofu nee na daal moom Ousmane Sonko dafa war a leeral xaalis bi mu am daal yëpp waaw li mu xam ne si xaalis jamono bii daal loolu la daal di xam ne dégg ngeen Sandiougu ak jàngat yu am solo yi nga xam ne def na ko ci wàllum yoon li fi jot naa wax seen moomeel comme noonu rek ak ñu waxagul seen moomeel muy déclaration de patrimoine ñi defagul ba le 1er septembre mooy app bi nga xam ne nag moo mujj mooy noonu office national de lutte contre la corruption OFNAC Ousmane Sonko mën nañ ne daal la ko sa waroon yëpp def na ko ci loolu moom Aly Ngouille Ndiaye daal nee na Ousmane Sonko mooy premier ministre di njëkk am fond politique Souleymane Ndéné Ndiaye nekkoon premier ministre 2009 ba 2012 nee na amoon na li nga xam ne nag moo di fond politique kon daal mel na ni daal kàddu yooyu nga xam ne Aly Ngouille Ndiaye wax na ko kon Souleymane Ndéné Ndiaye li mu wax da koy dindi ba mu set wicc mu ngi noonu ab entretien boo xam ne wala boog forom fàcce
boo xam ne doon na ko amal moom ak Pape Ngagne ca la waxoon lu lim yàlla moom Souleymane Ndéné Ndiaye ne amoon na li nga xam ne moo di fond politique kon Aly Ngouille Ndiaye waxam joojee mu wax ana fan la ko jóge loolu mooy li nga xam ne nag moo di question bi benn nit ki daal warul tax ba ngay wax loo xam ne daal mën nañ ne wóoru la leeru la comme ni mu ko defee daal Ami Dione min mu waxoon ne dañ ko posene laata muy faatu màggal see ci résultat de l'autopsie xamle ne daal posone wuñu ko waral nag ñiñ tegoon loxo ñëpp bàyyi nañ leen moom soxna si nag daan na koy jébbal boroomam ñu koy ñaanal suñu boroom subhaanahu wa taala yërëm ko te jéggal ko. ca Colombie 169 morts ak 570 blessés mooy xayma bi bàyyeekoo ci suuf su yëngu réewum États-Unis dina leen jébbal 15 millions d'euros nekk ak ndimbal ca RDC épidémie Ebola daa dina def 2011 morts ci de 4381 cas mu ngi noonu mu nekk mbir mu doy waar moo leen bokk yi ñuy desandi foofu ci vidéo bi incha allah ci kanam tuuti yàggul dara dinañ ñëw yaatalal leen xibaar yi gën leen koo faram fàcceel yaa ngeen jëf